alhamdulillahi rabbil alamin walxaqibatu lilmuttaqin wasalaatu wasalaamu ala sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsaani ila yawmi ddin. mbokk yi ñëwaat suñu waxtaan biñ baaxoo di def ci weeru koor yi tuddee ko suuru koor. suuru koor nag tabarakallah auditeur war nañ joxe suuru koor waaw suuru koor moom auditeur yi war nañ joxe suuru koor waaw xanaa ñu ngi leen di jox suuru koor kay yéen war ngeen a joxe suuru koor nag lay ndeysaan ñoo ngi leen di jox suuru koor yéen war ngeen a jox suuru koor ñu ngi leen di ziyaara baax te di ñaan ñëpp jàmm ak tawfeex yal na yàlla defal ñu ko. ñu nekkoon ci benn tomb di ci waxtaan muy waxtaan boo xam ne bu amal li ñuy njëriñ la te muy lu ñuy tuddi alkazib. mbokk yi xam ngeen ne wax lu dëgg bari lool waaye li mu bari taxul mu dagan. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax mboolem kay xeetam mboolem umma bi wala mboolem jullit ñëpp mu ne wa iyaaka wal kadib fa in al kadibu yahdi ila al fujur wal fujuru yahdi ila an naar wa ma yazalu abdi yaktubu wa yataharra al kadib hatta yaktubu inda allahi kataban. lay ndeysaan sallallahu alayhi wa sallam nee na maa ngi leen di moytandikuloo fen maa ngi leen di moytandikuloo wax lu dëgg. ñu ne ko lu tax mu ne fa inal kadiba yahdi ila al fujur fen dafay jëmee nit ki ci kàccoor wal fujuru kàccoor yahdi dafay jumale day yóbbu nit ki ila naari jëmee safara. mu ne wa ma yasaalu du dañ mukk al abdu jàmbi yaktubu du fen rek di gën a fen ba xatta yaktubu inda allahi kasaab bañ effacé turam bindal ko fenkat bi. ak garaaw yow yaa ngi tudd Omar wala nga tudd Ibrahima wala ñu tudd tur bu rafet tabaarakala doo wax dëgg ba mu jigee malaaka yi dañ lay jéppi sa tur wi ñu bindoon fële ci lawhul mahfuus ñu effacé tur bind ci kasaab Abdul Kasaab kii mooy fenkat bi. te itam mu ñu xasee ba bind sa tur na kii fenkat la say wërsëg day tëju. waaw da nga gis koo xam ne li tëj wërsëga mënta am dara dàq nañ ko service bu muy liggéeyee oto bi mu doon liggéey sax dàqu na. waaw am na ñoo xam ne lu ma laal mu tëju lu ma yaakaar mu tas li ci gën a bari tabaaraka loolu feebar boobu moo leen dal. parce que boobaa leer gi nekkoon ci yow muy leeru imaan gi day mujj coupé sag leeru imaan na bu coupé kenn dootu am yaakaar ci yow ba di la dénk dara service boo déposé sa dossier buñ la xoolee rek duñ am cofeel ci yow buñ la xoolee rek duñ am cofeel ci yow ku la bëgg a lebal itam bu la xoolee rek du am cofeel ci yow ba mën laa lebal ku la bëgg a may sax nag bu xoolee rek dootu am cofeel ci yow ba du la may fekk leer gi waroon a nekk ci yow moom nga effacé. moo tax tàmmal sa làmmeñ lu bon baaxut waaw tàmmal sa bopp làmmeñ tàmmal sa làmmeñ lu bon baaxut. bi waa ji ñëwee ci pénc bi rek fekk paa yëpp a ngi toog paa yaa ngi sonn lool jóge ko ci tool yi ñoo ñëpp a ngi toog ci pénc bi di féexlu ñii ngi xaw a gëfante ay nelaw fa tabarak waa ji yegg si pénc ba daal di daanu commencé yuuxu du yuuxu rek paa yi jàpp ko lan la mun a jaanama mat jaan rek di bës tànk bi na jaanama mat. waaye kenn ku nekk xam-xam boo am yaa ngi indi ñi mocc waa ji di yuuxu rek ñii di mocc muy yuuxu rek ñii di mocc lu ne paa yi di ko def rek lu nekk ñu koy def rek waaye di yuuxu rek bi ne ba sonn dama leen wax paa yi dama leen nax dara dellu ma dama leen nax dama leen nax wax ko paa yi paa bu nekk daal di mer tëddaat kenn waxut ko dara yàlla nattu ko benn bis rek mu dem si àll ba jaat mattu mu ñëw si pénc bi di yuuxu jaana matt kenn faalewu ko ndax fenn njëkk yéele la muy yuuxu na jaanama matt kenn xoolu ko ñëpp a ngi nelaw jaanama matt ñu yuuxu ba sedd guy ba far faatu gis nga kon jàpp fenoon na mu neex waaye gannaaw gi bi mu bëgg a wax dëgg fekk fenn moo ko yàqalul lekk
moo tax fenn lu mu la xeeñ rek lu mu la may mën na la koo xeeñ moo tax tàmmal sa bopp làmmeñ tàmmal sa làmmeñ lu baax dafa am solo waaw dafa am solo parce que nga am tur rafet nag ñu effacé ko tuddal la Abdul Kadib ku mën a nar gi tabaarakallaahu loolu nañ ci mën a bàyyi xel bu baax a baax moo tax sa maam Cheikh Sidaaji Maalik radiyallahu taala anhu nee na lisaanaka in atlaqat yàkkul ko innahu ka laysun sara xaadi dëri wa suub maam Cheikh Sidaaji Maalik nee na lisaanaka sa làmmeñ in atlaqat boo ko booyalee rek lu la neex nga wax yàkkul ko mu lekk la ndax innahu naka làmmeñ ka laysi sara dafa mel ni gaynde guy fàdde làmmeñ dafa mel ni gaynde guy fàdde alaadi koo xam dafa daj ay noonam kon nag maa ngi leen mooy tundikoloo nga booyal sa làmmiñ fexeel ba booy wax nga wax loo xam waaye daal dëgg nag fan tabaarakallaa ëpp na di tàmmu léegi nag tabaarakallaa yow mën a trop kon ma ko wax sànq média yi bari nañ am ñoo xam ne ñu wax na journaliste waaye journaliste leen war waaw journaliste waaye du journaliste de waaw tabaarakallaa nar rek waaw moo tax alquran nee na yaa ayyuhal lazina aamanu in jaakum faasiqun bi naba'in fattabayyanu gis nga bu la nit indi information boo xamul bu wóolul yàlla nee na nga ko fettantal fattabayyanu na nga ko gëstu waaye nit ñëw wax la dara rek nga ne teel bind te bind mbokk yi day sax boo bindee ci nit ki lu ñaaw day sax moo tax bu nit ñëwee wax la information wala wax la ci doomu aadama alquran nee na yàlla nee na fattabayyanu amaana nga njortu fekk yiw la fekk du yiw amaana nga yaakaar lim la wax dëgg la fekk du dëgg yow nga siwal xibaar ba tabaara yàq nit ki addunaam moo tax dara jaru ko xam nga lislaam lu mu wax ci ku siwal nit ki dara te du dëgg dañ la war a caw juróom-ñetti fukki yar gis nga boo ñëwoon fekk oustaz am benn xale bu jigéen bu mu nekk ci bind bi xamoo ne oustaz lan lay doy xale bu jigéen bi xam ci xale bu jigéen ban soxla la am ci oustaz yow nga xëy rek dem siwal ko nag dañ loo def naka sa du noonu bu lislaam ñëwee daf lay woo ba nga ñëw lan mooy sa preuve boo da nakki nangam man ka c'est-à-dire xam nga man kay dama ko gis nangam mun la kaay ñu summi la dur la juróom-ñetti fukki yar bu ëllëgee dootoo ko def soo ñëwoon fekk sama néeg benn butéeli sàngara man mën naa bañ a xàmmee sàngara nga ñëw gis sa butéel rek nga ne ni oustaz bandi la de day naan sàngara gis naa fa butéel sàngara taman xaw ma butéel sàngara du mu mel sax bu ko defee bu baat bi jëmee bu génnee ci biti dañ lay woo yow lan moo tax nga ne kii day naan sàngara da nga ko gis ba muy naan lan mooy sa preuve nga ne xam naa nga ngay nakk nag ci jàppal indi caw la juróom-ñetti fukki yar boo ne diw dafa sàcc ñu la waaw da ngaa gis ba muy sàcc ndax yaa gis sàcc bi mu téye ko ci loxoom wala ndax xam nga ñaata la sàcc bay nakk tànk ñëw kaay la ba nga ñëw ñu caw la juróom-ñetti fukki yar parce que l'islam dafa bëgg lépp lay wax dafay nekk lu leer benn su fekkee amoo seede dafa am lu koy saxal mooy ngëñ dafa am lu koy saxal muy géñ su fekkee ne amoo seede nanguloo géñ tabaarakallaa dañ lay caw juróom-ñetti fukki te am na loo xam ne itam ngéñ du ci am seede rek mooy tax mu mën a dëgër kon fa tabaaraka loolu yëpp boo gisee lislaam di ko wax rek mooy ñi gën a bàyyi xel suñu bopp ñaan yàlla dafa ñu tawfiix dafa ñu naja dafa ñu suturam bi xormati nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee tabaarakallaahu seen émission baa ngi nu suguru koor ñaan yàlla dafa ñu jàmm dafa ñu tawfiix dafa ñu insha allah rabbi kon bu ko defee rek ñu ñaan yàlla dafa ñu jàmm dafa ñu tawfiix ñëpp ba jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam wa aqiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh